bismillahi rahmaani rahim. Kon nag mu ne jàkka nag ku amul ngant lu ko ci tey mën a dem kon dem nga day war ku ca mënula dem nag sañ naa jullee ci bépp barab bu laab waaye sib nañu jullee ci ab sën akub busari nag mooy foo xam ne dañ ko préparé ngir rend rek yooyu yu ni demee rendi xar ak ay nag ak yooyu sib nañu itam kuy jullee ci kaw yoon akub urmbal sib nañu tamit nga koy defee ci ngooru kaayu gëléem sib nañu tamit nga koy defee ca kaw kaaba ga biir kaaba ga itam terees na ca farata maanaam julli farata terees na ca biir kaaba ga nag lañu wax waaye waxuñu la wër kaaba ga waaye tereesu ca naafila kon naafila mën ko faa def bëgguñu nag kuy julli soxlaa doxe aajo wala gaanuwaay di bësanteeg moom dañuy bëgg mu doxe ko ba feex soog a daldi ñëw julli ji ndax loolu sax dafa baaxut ci li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram muy soxlaa dem ca wanag ba noppi di bësanteeg moom loolu baaxut ci wér-gu-yaram ñaara ba it mooy bu fekkee ne yaa ngi bësanteeg moom ba pare bëgg dugg ci biir julli gi mën naa sabab teewlu ga ca war doo ko def te loolu bëgguñu itam kuy limaan raw ngay fay di ko royaat ci keneen bëgguñu itam kuy fay tisbaar di roy ci kuy julli takkusaan waaye ñu bokk lu ñuy def lu ñuy fay nag ñoom ku ci nekk dana mën a jiite moroomam bu aw ñam teewee te waxtu waxatul nañu ko lekk door a julli waaw bëgguñu ñu teg aw ñam daal ba ñam bi teew raxasu meeg lépp teew ñu ne léegi nañ julli soog a añ déedéet ndax xam nga séeréer si moom ñaare su fekkee ne maanaam bool bi teew na moom bool bi maanaam boo leen dugalee ci julli moom mën naa am teewlu gañ war a teewluñ ko teewlu ndax bool bi waaw kon daal li gën mooy ñu julli ba noppi rek ñu añ ba noppi bu ñu añee ba noppi soog a julli bu dee reer la te teew na ñu reer soog a julli julli farata nag sib nañu di ca wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim waaye naafila nag sibuñu ko ca sib nañu it sujjóot ci taxañu kaala maanaam ngay julli jël sab kaala daat koy lal fi nga war a sujjóot daat ci sujjóot loolu dañ koy tere maanaam sib nañ ko wala loxo mbubb lal sa loxo mbubb di ca sujjóot te loru waralu ko yii yëpp dañ koy tere terek sib ak seex dara ci sa gémmiñ wala fas ko ci sa loxo mbubb ak jàng alquran ci ab ruko sabar lañ la ca sant waaye kenn jàngloowu la ci alquran kon bu fa jàng alquran yemal ci sabal gañ la fa wax rek ak di fa ñaan loolu tamit dañ koy tere waaw sabal lañ la fa wax waaye jàngloowuñ la fa alquran ñaan loowuñ la fa waaw ruko lañ wax ruko ak xalam di xalaat lu dul lu lay tax a ragal yàlla julli ba noppi di tàbbal sa xel ci dara loo xam ne du la yóbbi ak ragal yàlla daal loolu moom dañ koy sib ak foye sab sikkim di julli ba noppi di foye sab sikkim wala sab jaaro ak di geesu ak di jatu ak di gëmm maanaam di gëmm say bët ak rabbe say baaraam ak di ko foq yëpp naa ay mbir la yoo xam ne daal ay teggin la yoo xam ne képp koo xam ne da ngay julli dangaa war di sàmmoonteeg moom bañ koo def kon yemale ko foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.